mbokk ndox no di baxo setan senegal wepp ñing leen di nuyu di leen ziaré di leen jaajeufal tay nak ñingi jakarlo ki nga xamne moy madame djey fassiyene waxtaan ak mom li nga xamne moy projet yi nga xamne fassiyene nañ ko taxawal ñepp ngi nan der waye amna projet bo xamne bokul ak daray der ñingi fassiyene togo ak mom di nañ waxtaan ak mom ci ak leral rawati na suñu mbokk jigeen yi nga xamne ñingi ci biir touba bëgg ak leral gu baax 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 ci liggey bi nga xamne ñom sumu nañ ko ñing koy def ndax yaakar na ko xam soxna asu xam ku yag def ci projet ku ci yag taxaw la kon jamono ji bu ko président wolo bu am lu mu tek ci loxom rek gëm na la liggey bi dem lay doon madame djey ñing lay nuyu ma ngi leen di fay di rafetlu entretien bi di jital sama nuyo ci serigne muntaha bashir diko ñaanal mu yag fi lol te and ak wër di ci toftal suma kilifa la directrice Fatou Diané madame Gueye mi nga xamantene si mom le président denk promise waye di nuyu suma yaay boy soxna Assou Mbacke Gueye mi nga xamantene si mom mom mutuel bi di nuyu femme de développement yep suma ci limé suma yaay boy Mariama Diallo madame Ndiaye force tranquille day da di melni nuyu na ñep nuyu aussi suma yaay boy madame Mbaye la haute conseillère nuyu len lu beure beuri nuyu aussi jaratu soda jeng ak jigen ñep suma nuyo ñoñu day daal di melni nuyu na ñep ci département bu Mbacké man nak madame Djey lañu may wax soldaru Fat Diané promise bi nga xamantene si mom le président de la république denk kilifa gi di madame Gueye Fatou Diané président Djoumout ci kim ko denk ndax dafa fekk dom bo xamanteni si dafa juddo bawal waye itam ba jang joté mu jang dem bitim rew am fay li jassam mu mënon tok bitim rew né lima jang jang nako ba nopi amna xam xam bi xeyna amna sama stout na tok bitim rew waye mune dedet damay dem senegal ga nga xamantene si moy samam rew ma xol jigen ni ci nima len muna jappelé ci développement ma jappelé len ci Fatou Diané madame Gueye ci salaire bi nga xamantene si ñeuk nañ ko ko fay mu ñew jurbel mu sédalé ko jigen ni jurbel yi ne len kat dama bëgg ngeen yëngu ci développement ku ci nek na am ci lo japp ñu démarré ko mu créer li ñuy wax sen bawol finance 1 jigen ñi di ci liggéey diverse di liggéey diverse mu dem ba nga xamantene si sen bawol finance 1 atana tul li nga xamantene si jigen ñi mom lañ soxla mu ubi li ñuy wax sen bawol finance 2 jigen ñi dem ca di ca liggéey ba bobit mu am doole lol ñu ne légui dañuy bolé ñaari sen bawol yi yobbu ko kër jigen ñi dama lay andil tout ci historique Fatou Diané madame Gueye moy kan waye nga dem jurbel nga fekk fa mu tijji fa luñuy wax keur jigen ñi ay unité yu bari nek ci bir keur ga mo xam huileur yi ñi défar diwri mo xam céréales locales bi ñi défar araw yi céré yi sankali mo xam savonnerie ba ñi nga xamantene ci ñu ci walum sabu bi ci walum eau de javel boulangerie keur jigen ñi mu nga fa nga xamantene si dafa jël ay moto jakarta yi nga xamantene si dañ ci tek ay caisse ci ginnaw ñuy livrer jigen ñi mburu waye itam mu di len ko jox ci anam bu yemb jigen ñi di ci yëngu di ci gis seen bop Fatou Diané madame Gueye indi li ñuy wax ginaaru keur jigen ñi mu jox ko jigen ñi di ko yar tolu keur jigen ñi nek fa jigen ñi di ca bay waye itam élevage bi mu di ca yëngu ak jigenam Fatou Diané madame Gueye di financer ay frigo té li ma lay wax ni bobu président de la république son excellence Macky Sall denk guko limu ko denk lepp ci dolay bopam lay démé waye itam mu jël fami di dagal len ay salaire di leni fay kon koku da fay xex somage bi nga xamantene si mom le président de la république di xex mu andi ay moto jakarta jaglel ko jeunesse bi
damay faral di wax sa su ne jurbel bo fa deme ndaw buy taxawalu doko faral di gis lu beuri fum tolni ndax moto jakarta yi kuna xamne ne ñoy def ciak ciak yi kuna xamne ne dañuy def ay moto taxi fatou diané madam gey andil ko ndaw yi waye itam ñu diko fay ci anam gu yemb ndax lo xamne ne dañ la ko jox ne la ligéyel mu aaji ci frigo mu aaji ci moto jakarta ngay fay journé 1000 francs dama ne dimbal munu ko wess yalla dogal ñu yëkëti li ñu wax une femme un masque bu ministre de la femme initié won waye région bo dem mu denk ko ben kangam yalla dogal région de Djourbel mu denk ko directrice Fatou Diané mu def ci liggéey bu muccu ayib ba li nga xamantene si dañ ko soxla won ci nombre masque mu dépasser ko mu woneti fa ak njambartem une femme un masque jeex ñun jigen ñu ñone dedet parce que jambar ju mel ni madame gey fatou diané duñ ko gis diko wacc muy dem donte une femme un masque bolé nañu dañi and ak mom ci développement gi mu nek mu jappelñu mu nek ku goré nek ku ñak ki ñaan def nak ci département de Mbacké lu fi ap leader politique mosta def je dis bien lu fi ak acteur de développement mosta def dans le département ndax dafa dugg ci ci biir département bu Mbacké yag na fe dugg te dawuñ ko feussal mais mu dugg ci wat ci benen anam mu ne jigen ñi nañu xol ci lañu yëngu ba jappalé leen ci jigen ñi ne ko ñun dañu bëgg ay frigo ñene ñun dañu bëgg ay financement mu ne bismillah frigo yi man mi soldaram ci sama loxol ko tek jigen ñi limay wax duñuma bayima fenn ndax ay centaine de frigo joxe nañ ko sédel nañ ko fi may wax ak yow bobu promise ñëwagul Fatou Diané def liggéey bu muccu ayu mu ñëkke joxe frigo yi ci le promise di dogu ñaw joxe nako ba paré président Sokko denk promise ndax président gis na né ki di yëngu ci développement jëm ji nga xamantene si financement bi mi def mom lañuy wax financement islamique Fatou Diané madame Gueye signé convention bi ak mutuelle bi di Touba Daru Salam bi nga ma fekk ni tay soxna Assou Mbacké Gueye jité ko ko kit di jambaru faq teud bo xamantene si développement rek moko ñor ndax ku xam Assou Mbacké Gueye xam ko ci jappelé jigen xam ko ci dimbali jigen xam ko ci développement ndax bo démé kërëm gé momit nga gis lam fa liggéey promise nak ubi ay buntam bedd wuñ ci kenn bodd wuñu kenn parce que loolu la kilifa gi joxé dañuy rek ci ci ben question tay commencé na man na né la Touba yépp ñu ngi koy ciow tay dañu bëgg rek nga léralal ma nit ñi képp ko xamné bëgg nga ci adhéré wu ci premise nan ngay def ak ko mënti doon muy goor muy jigen ndax ñi dañu né projet bi ndaw ñu ñoko mom ñi né projet bi jigen ñi ñoko mom tay nga indi ak léral projet bi kan ak kan moko mom waaw jërëjëf promise nak ndaw yi kessé momuñ ko promise goor ak jigen mak ak ndaw képp ko xamanteni ci liggéey rek la ñor liggéey rek la soxal ak ñi nga xamanteni ci ñu ngi yëngu ci développement promise ñoñu mo tax mu jokk comme ni ma koy wax sank moy promise bi mu ñëwé aussi y a pas de coloration politique lool tam c'est à souligner amul coloration politique ki fi la far ké fé la far promise pour ñëpp la financement islamique la kon sharia la lu dagan la amul daraay bakkar promise bi nak ku ci bëgg bénéficier wu mutuelle bi nga xamantene mo signé convention bi ak Touba Daru Salam bu Assou Mbacké Gueye fi ngay ñew fenen fu way jaar ñu jox la ay information c'est des fausses informations fi moy yoon bi fep fu way bindu fo la fi moy yoon bi je dis bien fi moy yoon bi képp ku tok ci ruqam di laccé ay dossier di laccé xaaliss japp leen né ay naxla promise képp ku ci bëgg bénéficier di nga ñew fi mutuelle bi du Touba Daru Salam ndax di nga fi fekk Assou Mbacké Gueye ak équipe am waye di nga fi fekk soldaru Fatou Diané madame Dji kon promise ñepp ko mom so ci bëggee bénéficier aussi dossier yi ngay fournir sa photocopie carte d'identité la sa certificat de domicile sa ñaari photo yu ndaw ak sa 10000 francs bi nga xam dang koy tujjé sa compte ndax banque ba nga xam da nga ci lebi xaaliss sax boy dem di nga am sa compte ouverture compte lolu la promise di laaj sa ouverture compte ngay def nga xamantene si bu nu lay financer sa financement dina jaar fofu promise nak day financer bép domaine d'activité bi borom nek di ca yëngu mo xam
napp kat be nga xamantene si mom kat ay mbal lay soxla ay matériel yi nga xamantene si suy dem di nappi yoy lay soxla mu def projet jaarale ko dans les normes mécanicien be tok nga xamne ki ka dafa soxla ay matériel jumtu ka yi mi liggey mu def projet mu andi ka nga xamantene si menuiser la ta amul doole soxla ay matériel la même chose ka nga xamantene si aussi mom kat liggeyul mais dafa am projet bo xamantene si bëgg na ko tek mebetam moy mu tek projet bi mu am ci lu mu japp bismillah dafal sa projet soko defé ni mu waré ci anam giñu ko laajé mom inshallah promise dina la financer waxtu wi ñu cërélé won li ci dess barétul dañuy dëkk ci fayeen bi képp ku ci bok nan ngay fayé président joxé liggéey né promise bi kat li ak li ak li moy critère defal li nga ñew nga déposer sa ki ah ka tollu fé né man kat man ah suñ ma ci financer itam duma fay promise du ay tiaxanté du ay fo ku ci lepp da nga fay ndax ba nga soxla ñoo ñu jox la pour que sa mebet mu réaliser wu la kon dama ci doli di ñaaxaat ñen ñi à ce que ñu ñew bénéficier wu ci promise way itam bu fay ga joté ñu fay ko ca nañ ñango teurele mais buntu bi mom fi la bu ñu jadd fenn bu ñu ki fenn fu ñu dem ay nax la luddul mutuel touba daru salam lenn tamit dina ko souligner monsieur le maire bi nga xamantene si moy le premier magistrat de la ville koku bi ñu démé waxtaan ak mom mom dafa jël dossier yi nga xamantene si muy fami ku bëgg ki déposer pour mu yombalal ñu liggéey bi mu denk ko ki ñi wax ndey soxna ndey ñay abo ak soxna ami mbake pouf di ño xamantene si ñoñu dañuy dajalu dossier waye buñ ko dajalé aussi dañ koy andi wat ci ñun ñu jaarale ko fañ ko wara jaar lool tam lumay souligner la ma ngi sante ñep di gëreëm ñep di rafetlu aussi ñew gi gën ñew tay nemek suñu fi ci Touba Daru Salam mutuel bi nga xamant ci lañ nek di liggéey liggéey promise bi di len ci sante bu wër wër ma sha Allah di ñaanal Serigne Moustapha Bachir mu yag fi lool te and ak wër jërëngën jëf